yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soo. mbokk Nouvelle Vision TV 313 ñu leen nii ci seen émission waxtaan toujours nag ci mbirum actualité li xew nag kenn du ko wax kenn. li xew defe naa lëmb na internet bi lëmb na TikTok yi lëmb na lépp lu jëm ci wàllu actualité parce que actualité moom waxal li xew rek surtout nag li yàq askan wi man des fois damay tiit li may tiit loo mooy société bi dafa mel ni war may nit ñi fi amoon ndaw ñii doogu judd dañ koo bëgg a yàq. ñu ko bëgg a yàq parce que ñi ko bëgg a yàq bokk na ci ñiy wuyoo yenn tur yi waaye nag ñi war a wax buñ noppee seetaan gi ëpp dinañ tilimal deru ñenn ñi tey am na ñoo xam ne dem nañ ba tax nañ ñuy wax ci yenn kër yi di fa génn yenn kàddu yi wala ñu leen di tuddal loo xamante ne waruñu koo wax te dara waralu ko wala ñenn ñi yàq derub sëñ bi. waaye lii xew barki démb ci ndaw si ma gis xam nga ay or la borom or yi nu mu tuddati sax dafa am loo xamante ni il faut que Sénégalais yi ñu yeewu yow kii ne màggal leen ma sama bis bi di defe naa lu ñu ci waroon jàng alxuraan ak xasaay sëñ Tuubaa yi waaye bis bu ñu toog fee ñuy mel ni kuy xawaare mel ni kuy ngénte waaye bu ñuy war a yeete defe am nu ñu mel am nu ñu doxale ñu ñëw wàlliyaan ci mbir mi ñoom nu ñu defee rek kenn waru ko bañ li ñu war a defee kenn waru ko bañ buñ gisee soxna soo xamante ne tey jii maamam am lu mu fi samp def ko fi mu rafet lool ci bisam bu màgg bii mu ne sant leen ma suñu borom yow amoo looy woote fee lu dul ak puuk rek àdduna sañ sa solo tey bu ko keneen defee jaruñu koy xalab parce que kii def tey jii lii mu def nii mais lan moo tax mu am fitu di ko def am na fu mu ko gisee fan la ko gisee ci kër gu ñu xalaatoon ne ñooñu war ñu koo def ci sët bu ñu gis mu koy def waaye léegi bu ko sët yi dee def taalibe yi nan lañ war a def ñi nga xamante ne ñoom wàllu yaan rek a leen ci boole nga ne yow da ngay màggal woo ay xawaarakat fee ay bongomaan nag ku ne nga woo leen waaye ñun ci ban Sénégal lañ nekk nañ wax société bi ci ban Sénégal lañ ne chaque jour ma posé question bi xam naa nit ñi ne dafa am li muy laaj ci ban Sénégal lañ ne ba parce que dafa am loo xamante ni suñ ko bayalee day dem ba dafay ëpp doole waaw moo waral man ne dama jàpp ni lu ñu bañal soxna Aida lu ne war nañ ko bañal keneen ak keneen amee dafa jot dëgg la dañ waxante dëgg soxna Aida kat boroom këram moo toog ne bu ngeen ma gisutul jàpp leen ci moom ku naqari naay romb nga tiire bal moom fi jógee de xanaa dootu mu wax waaye feek maa ngi noyyi li ma Serigne Saliou defal ma di ko wax Aida ji maa ni mooy man mii maay moom jàpp ci Aida bi muy dëgg jàpp ci man Serigne Saliou ba ko waxoon kooku kon buñ ko bañalee moom mi ko borom këram maye loolu waxal ko ñu bañal ko kon war nañ koo bañal keneen ku bokk ca kër ga tey def na ko su dul noonu tey nag wàññi war may sëñ bi war a war koo bëgg a def defe nu bu jekkul man des fois ma gis ñu wax ci soxna Aida lu leen neex nit ñi saaga nañ ko fi waxal nañ ko lu ne d'accord sëñ bi moom jigéen buy jiite moom loolu kenn weddu ko waaye am na président jigéen
Sénégal moom Sénégal moom am na ay président jigéen di fi lañ toog woote parité lu tax ñu woote ko lu góor mën jigéen mën na ko nangul leen ko su ngeen nangulee lee beneen jigéen rek war koo nangul jigéen bi man du ma taalee soxna du ma taalibe Cheikh be macha allah du ma taalibe soxna Aida it du ma taalibe kenn man taalibe samay ñaari waajur la waaw man gëm-gëm samay ñaari waajur laay doxe sëriñ nag am naa ko mooy li ma wax rek kuy sama sëriñ maam Abdou kuy sama sëriñ sëñ Salim ndax ñoo ma jàngale alxuraan kon gëwuma kenn xalamuluma kenn nag soxna Aida dërëmam soxlawuma ko billaahi waaye lu ñu nongal beneen soxna war nañ koo nongal soxna Aida non parce que Sénégal il faut que ñu waxante dëgg toog ci li bis sëriñ bu màgg bi bisu màggalal leen ma sama bés bi yow ngay toog di puukare di woo ay bonga maanaam ku ne nga woo te ngay soxna su màgg soxna su bopp fu baax waaw nañu waxante dëgg nag dafa am loo xamante ne nañu waxante dëgg sëñ bi kon na ngay làq doomu diw xalab doomu diw làq doomu diw xalab diw loolu fi am moo tax nag des fois il faut Sénégal gi ñu xoolaat ko doxalin bi ak toogin bi waxuñu kenn mais dañu junj pour ku ci nekk rek fa nga toog ci jëf ji nga jëf nga xoolaat sa bopp ci jëf ji ngay jëf nga xoolaat ci sa bopp moom pourtant tane na ndax moom gaa alalam ñu ngi koy jënd di ko jënd ay nag di ko jox jaam yi di ko jox ndongo yi ak di ko séddale ci nikk bi nit ñi di ko bégge waaye gisuma ko jot mu toog di baatare wala muy toog di def nag su dul noonu waaye ñii nag dañoo toog di baatare toog woo askan woo ay nit ñoo xamante ne mën naa ne ay nitu àdduna lañ ñu toog di ko xalamal tey am na keneen ku jug am na ku génn tey ji mooy def buzz borom or yi nu mu tuddati simeer des fois damay jaaxle simeer nag am na yoo xamante ne boo ko gisee ñu bàyyi ko mu jàll waxuñu ci ça veut dire que nag Sénégal war nañu wax xaw ma soxna Ngoy la xaw ma Ngoy de sama Ngoy mee laa ci xamoon Ngoy men Ngoy Mbay rakk gay ma gar kooku de sama du Ngoy moomu nag waaye nag kii am Ngoy mu bees la maa ngi nuyu sama jigéen Ngoy Mbay rakk gar mi maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yëkkati ci jàmm ndax dafa xaw a tawat waaye damay bëgg wax ne leen rek xaw ma yow Ngoy nga xaw ma lan nga doon yow ak sa borom kër dëgg mënu leen tilimal deru sëriñ bi déedéet liggéeyu sëñ bi du ngeen ko yàq te du yéen a koy yàq tuuti ngeen ci maam sëñ Muntaxa mii li mu liggéey yow Ngoy nga ñëw ne da nga koy yàq yow ak soxna soos xaw ma soxna baale xaw ma ah déet yéen du yéen a koy yàq waaye nag lu ngeen fi def rek àdduna bi da ngeen jàpp ne nit ñi dañ leen di kii waaye dañ leen ciy xalab duñ leen ci mos a ànd ak yéen nit ñi gëmuñu ko nit Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu ko